yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa mës a toog ak saxaaba yi jotaay bi nag kii di Anas ibn Malik mu ngi ci woon ab Abdullahi ibn Amr ibn al-As yonent bi ni leen dina am ku fi teew léegi maa ngi leen di yëgal ni ci waa ajana la bokk. ndeysaan Anas nee na fa talaa alayna rajulun min al ansar tantifu lixyatuhu min waduihi wa qad allaqana alayhi bi yadihi shimal ñu jëkki rek benn waay ci waa ansaar yi daal di teew ndeysaan sikkin bi mu ngi tokk ndax njàpp bi mu doon jàpp di tokk ndox mu ngi tee ay dàllam ci loxo càmmoñam ndeysaan ñun ñëpp ñu daal di koy ñee ñu xëyaat ci ëllëg sañu toogaat ci même jotaay bi yonent bi waxaat même wax ji même personne bi daal di teewaat waa ji daal di teewaat ba ci ñetteelu fan bi ñu toogaat ak yonent bi waxaat li ñu mel ne dina am ko fi teew léegi ci nitu ajana yi la bokk ndeysaan waa ji daal di teewaat Abdullah ibn Amr ibn al-As mbir mi yéem ko ndeysaan ba waa ji wanee ginnaaw mu daw dab ko mu ne waa ji man de dama jote ak sama baay dama dogu ne nag diirub ñett fan duma ñëw ci këram ma bëggoon nga fat ma sa kër su ko defee ma am fu ma nekk ndeysaan waa ji ne ko la baas mën nañ ànd ma fat la sama kër ba ñett fan yi mot Abdullah ibn Amr daal di ànd ak waa ji këram di def tajassus di xool naka la waa ji nekkee ak ban xeetu jaamu yàlla lay jaamu yàlla ba tax yonent bi seede lii ci moom waaye nee na diirub ñett fan yi mu nekk ak moom yëpp gisul waa ji di def dara lu extraordinaire loo xam ne xëy na moom defu ko gisul waa ji di naafila guddi gi wala di woor yenn koor yi bari lu dul ni daal bu yeewoo fajar balaa julli ji dina tudd yàlla daal di dem julli ji ndeysaan ba ci ñetteelu fan bi Abdullah ibn Amr ne ko maa ngi lay giñal ni jotewuma ak sama baay dara waaye dañuy toog ci jotaay diirub ñett fan saa bu yonent bi waxee ni dina am ku teew ci yéen dina am ku fi ñëw léegi ci waa ajana la bokk yow yaay ñëw ma bëggoon xam nag lan moo la may daraja jooju ak ban xeetu jaamu yàlla ngay jaamu yàlla moo tax ma teg sama stratégie bi pour nekk ak yow pour xam lan nga nekkee waaye nag gisuma dara nga def lu garaaw kon lan moo la war a may cër bi ndeysaan waa ji ne ko li nga gis de noonu laa nekkee amul dara lu extraordinaire lu may def xëy na lu leen deful waaye de lenn daal xam naa ko mooy sama xol bi ëmbalu ma ci kenn benn kiñaan iñaanewuma kenn lu waay am yéene naa la ko te it duma waxal kenn lu bon nee na lii daal moo yokk ci li may jaamu yàlla bu weesoo li amul leneen loo xam ne xëy na maa ngi koy def ndeysaan Abdullah ibn Amr ne ko wallahi xëy na lii nga mën moom lañu mënul moo tax nga am cër bi waa jooju mooy Saad ibn Abi Waqqas di jàmbaaru lislaam jooju saxaaba bu mag boobu waaye li ngay jàngee ci histoire bi mooy kañaan amul solo xole kii ñàkk iñaane nit moo tax suñu borom defal ko cër wu rëy wi wassalaamu aleykum wa rahmatullah